préfet de l'arrondissement de Ndande ak le maire de Diokoul yi nga xam ñoom ñoo ñu dalal accueillir ñu ngi sant di rafetlu teewaayu monsieur le chef de cabinet de son excellence le président de la république monsieur Ousmane Abdoulaye Baro di nuyu le délégué général aux affaires religieuses monsieur Jim Dramé ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ni yëpp teew nañ fi kilifa yi nga xam ni yëpp accompagné nañ ñu muy le délégué au pèlerinage tey nag ñu ñëw sax di jël kàddu ci turu Maymouna Dieye bi nga xam ni déplacement bu mu am Gambie moo tax mënul woon a ñëw ma ànd ak sa conseillère technique ak délégation bu rëy bi ñu àndal ñu ngi nuyu le khalife général de Diawane Ndiaye Serigne Mor Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la ziar au nom de son excellence le président de la république di nuyu imam Samba Khoudia Ndiaye mi nga xam ni moom moo ko fi teewal di nuyu sunu xarit sunu frère Haj Mansour mi nga xam ni sunu wëllëre la di nuyu waa Diawane Ndiaye ñëpp ci teewaay bu accueil bu am solo bi ñu accueillir di ñaan yàlla ñëpp nga xam ni ñu ngi ci tànt bi lépp luy seen bébét yàlla na ko yàlla saafara yàlla na ko yàlla faj sëriñ bi timis dafa jot yoon bi xawoon na gudd ñu jaaroon hôpital amoon malade buñ fay seet ñu ngi jéggalu loolu moo waral retard tey nag teewaay boo gisee gouvernement bi ñëw fi ànd ak délégation bu am solo mooy cër boo xam ni jox nañ ko kër gi te muy cër boo xam ni kër gi da koo am mu nekk tamit son excellence le président de la république le premier ministre Ousmane Sonko l'ensemble du gouvernement cër boo xam ni dañ koo jox kër diine yi ndax jàpp ni bu Sénégal taxawee du pétrole bi du gaz bi du ressources yi du dara mais liggéeyu kër diine yi la ndax am réew ay citoyens ñoo koy téye ay citoyens ñoo koy tabax te boo bëggee ay citoyens day fekk ñu am ay valeurs boo bëggee citoyens yu am ay valeurs li nga xam ni moo ci am pexe mooy yar bi nga xam ni kër diine yi taxawaay boobu am nañ ko ci réew mi yàlla na leen yàlla dëgëral ñoom ñëpp yàlla yokk seen kàttan yàlla yokk seeni fan sëriñ bi tey boo gisee ñu ñëw fii dafa ñëw ci contexte bu xaw a doy waar ngeen gis réew mi ni mu yëngatoo ci wàllu valeur yéen ñëpp ngeen dégg ko mu mel ni ab Sénégal bu bees moom lañu gis ndax liy xew ni yëpp ñun dafa mel ni xamuñu ko woon gisuñu ko woon te di yàgg fi lool xëy na ñi ñu fi jiitu fañuñu ko woon ngeen dégg ko gouvernement bi mu ko yëgee ñu ñëw le premier ministre Ousmane Sonko am loi bu mu dugal assemblée bi mu koy dugal ñëpp ni ko lii ngay def de boo ko defee tubaab yi dinañ la mere te réew mi du dox mu daal di yóbbu luwaawam ni am réew mënta am lu gën ay valeur am ñu topp diine gi nga xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk ak lu ñu mën a gëm ak valeur yi nga xam ni moom lañ fi bàyyi te moom la ñu wañu bàyyil suñuy lool lu mu jaral ku nekk rek tubaab bi rek moom jaral na ko pour mu sàmm ay valeur réew son excellence le président de la république kilifa yi nekk ba Nations Unies ñoom ñëpp woo ko ni ko loi bii premier ministre jël pour xeex borom ñaari tur yi ak ñi yàq xale yi buñ ko promulguer mu ne leen lu premier ministre def da cee ànd ak man te man maay le gardien de la constitution mu daat koy promulguer waaye boo gisee dama koy rappeler mooy bépp réew bu am taxawaayu sunu nguur gi bu taxaw dinañ ko xeex dinañ fexe faagaagal leen dinañ fexe ñoom lu ñu yàq réew kër diine yi nag am ci taxawaay boo xam ni gouvernement bi da leen di ñaan ñu accompagner ko moo tax message boobu lañ bëgg a délivrer ñoom duñu song réew moo xam ni dañoo ànd duñu song réew moo xamante ni kilifa diine yi dañoo ànd ak gouvernement bi ci xeex lor boo xam ni bu ñëwee ci suñu kër yi benn parent nelawatul jamono yi amul kenn koo xam ni yaa ngi nelaw sa xel dal na ci sa njaboot te lii di raam bis bu demee ba law fii
ñun mag ñi xeex bi ñu doon xeex ak tubaab bi ba mu jaral leen ay sacrifice ñu dénkuñu ko ñu war koo wéyal jàpp naa ni jeunesse bi bu ñu leen protégé wul ñun dinañ trahir xeexu mag yi. loolu nag sunu mag yii la nekk nguur gi nag pour la première fois mu fas yéene taxaw ànd ci kër diine yi di ci sàkku seen taxawaay di leen wax ngeen ñaanal leen réew mi jaxasoo na àddina gën a ñëw jaxasoo indi ay problème yoo xam ni sóoruñu ko woon fële ci ay réewum jullit ay guerre man fay am ñu ñaanal mbokku jullit ya fa nekk yépp mais di ñaan yàlla jàmm am aussi ci réew ca foofu ndax ñoom ñooy xeex mais ñun ñooy souffrir ñoom ñooy xeex waaye ñun ñoo koy yëg niñ koy yëgee mooy courant bi ñu yore tey jii ci Sénégal ñëpp xam nañ ni fayuñu ko njëg gi ñu ko waroon fayee ndax gouvernement bi def effort yu rëy malgré bor yi ñu fi fekk wàññi waaye bu pétrole bi di yéeg ndax xeex boobu daa continuer boo moytul dootuñu ko mën a continuer te loolu day indi lor ci famille yi moo tax sëriñ bi son excellence le président de la république le premier ministre Ousmane Sonko l'ensemble des gouvernements boo gisee ñu ñëw fii yaakaar bu rëy moo tax ñu ñëw ba Ndiaw ak Ndiaye ànd ak délégation bu rëy bii mooy am nañ yaakaar ci yéen am nañ yaakaar ci seen ñaan am nañ yaakaar ci kër diine yi di leen wax réew maa ngi nii bëri na ay jafe-jafe waaye bu ngeen leen ñaanalee jàppale leen taxaw fépp wane ni yéen a ngi seen ginnaaw ci xeex bii ñu jóg ni dinañ ko xeex yu bon yi nar a yàq suñu réew ak suñuy ndaw bu ñu amee seen taxawaay boobu ñoom amul tubaab ak waa bitim réew ku leen mën a xoqatal wala ragal loolee message boobu la ñu bëgg indi wax sëriñ bi le président de la république mu ngi tàllal loxo di sàkku ñaan am jàmm ci réew mi yàlla sàmm réew mi yàlla indi jàmm ci àddina yàlla dëgëral kilifa diine yi yàlla may ñu nawet bii ñu jëm mu nekk nawet bu barkeel ndax ab doole du ci suuf du ci armée du ci dara ab doole yàlla moo ko yor te gëm nañu suñu mag ñii bis bu ñu jógee ba tàllal seen loxo ñaanal le gouvernement jàmm am ci réew meeg Sénégal dina yàgg raw réew yu bëri bëgguma guddal asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf ci seen teewaay